dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall yëkkati démb yéene kaay yu bari moom la ñu xëy yeggeenu tey Vox Populi ne njiitu réew mi Macky Sall jàpp na ni amul lenn lu mu def niw njombe mbaa ñum te ju war a tax mu baalu ak askan wi rawatina ak li fi mujjee xew muy dàqum élection présidentielle geeg ay wi mu jur journal bi ne ca BBC Afrique la sekkoon waxtaan ak sunu naataango ya waaye Macky Sall lam fa wax mooy lépp lu ma def ci yoon laa ko teg te itam daa méngoo constitution bi naka la yëkkatee yooya kàddu génnee constitution bi ci poosam ne lii duma tàqalikoog moom fu ma jëm mi ngeeg man dend lool ak sama xol ndax foofa laa teg Sénégal googa njiitu réew mi Macky Sall ne mën naa def élection yu leer nañ yu tegu ci yoon bu nu ca noppee tànn ki ñu bëgg mu jiite ñu Macky ne kay jiite réew mi bu nu ko falee dimanche bii ñu dëgmal maanaam ñaar fukki fan ak ñeent weeru mars danañu am chance jokkalante léngay bu nu ko deful nag ñaari fan weeru avril man damay dem sama yoon benn fan fas yéene ma koo defaat ci bopp réew mi nag tribune ne Macky Sall jàpp na ne def fi benn njombe bu war a tax mu baalu ak askan wi yéene kaay bi yeggee ñu ko ci xëtam gu njëkk Sud Quotidien jàpp ca ne Macky ngay dédouané wu Macky ngay seetal boppam ci dàqum élection présidentielle beeg coow li mu jur ak ay waak fitna wa élection bi nu jëm nag laas ne Macky ñaanu ca fitna ndax ma ngay ñaan ñu woote ci dal Macky mooma réew mi Quotidien ne fukki fan ak ñaar képp moo ko dese ci bopp réew mi ñaari fan weeru avril dëggal na ne dafay jóge ci Sénégal ca yéene kaay booba Macky Sall béralaat ne mandaawam bu jeexee ñaari fan weeru avril dafay dem ki ko war a wuutu bu nu ko falu dimanche bii di ñëw du jokkalanteeg moom léngay L'Observateur ne waaye Macky la ko naqadi ba mu wax ko mooy jugement de valeur yi ñuy def ca moom maanaam la nit ñay xalaat ca moom lu safaanu te di ko wax fu nu toll fii nu toll nag tey naan ñi bokk na noom bokk nu Macky Sall ca Les Échos ma nga naan buñ ma déglu woon du am ndax buñ ma toppoon ca la ma naroon Sonko Karim Wade yépp tey candidat la ñuy doon seen candidat yooye ñoom Macky ak Ousmane Sonko Le Témoin gis na ne ca la ñuy xeexe muy Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba moom ak Sidiki Kaba ca la Réveil Alpha Thiam coordonnateur régional coalition Diomaye président ca Tambacounda nee na ñoom ñaar ñépp lay boole duma Alpha Thiam di joxoon ca booba lépp yéene kay ñàkk gi Tambacounda nekk ak seetaan gi ko nguurug APR seetaan fukki at ak ñaar yu nu weesu Alpha Thiam ne Tamba moom mokk na ngir Diomaye Faye ñaar fukki fan ak ñeent weeru mars dana leer ndax ñépp coppite leen bëgg Ousmane Sonko ca booba lépp yéene kaay naan waxuma la soppi waaye raxas ba mu set ñi fi ne woon lan war a def Sonko naan te li nu war a moytu nag mooy fal njiitu réewu tappalekat ci juróomi at yi nu dëkmal booba jamono ca l'Indépendant idi mi mbooloo mu rëy teeru Louga ma ngay jaay pactam te naan askan wi ci boppam ñoo war a defaw say booloo doon benn muy cohésion nationale Amadou Ba moom 24 heures ne ma nga woon Mbuur la mu fa wax yéene kaay bi tënk ko ci ne patronat bi dañ ko war a dooleel Walf Quotidien di laaj ana luy palaasu industrie ci programme candidat yi xëccoo nguur gi yéene kaay bi ne waaye ku ne ak say pexe candidat wu PUR Aliou Mamadou Dia yéene kaay bi ne ma nga tënku ci emploi di xëy agriculture di mbay mi ak tourisme moom Aliou Mamadou Dia it Vox Populi gis ne ma ngay def kéemtalaay kàttanam ngir pale bee ñaar fukki fan ak ñeent weeru mars mu doon ki fay dugg Vox Populi ne ñaar fukki fédération juróom yu PDS ak fukki député juróom taxaw nanu ne dañuy jàppale Amadou Ba waaye loola parti démocratique sénégalais nee na nga ñam newu ca raxasu na ca ba set wecc Le Quotidien dëggal ko ne du libéraux yooyu sax ndax Rose Wardini it fekki ji ne Amadou Ba Cheikh Tidiane Dièye it yéene kaay bi ne rocc na candidature am ne ñépp nanu ànd wooteel Bassirou Diomaye Faye Khalifa Sall it journal bi ne am nañu ko jàppale ndax juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay mouvement ki parti politique fekk si nañ ko ñu fekkati Khalifa Sall ca Point Actu mu ànd ak Anta Babacar Ngom ñuy dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye bokk na ca lañu koy ŋàññee koppar gu bees gi mu ne dana ko sàkkal Sénégal bu nu ko defee njiitu réew Anta Babacar Ngom ne coppite googa daf maa tiital Bassirou Diomaye Faye moom lu ne mën nañ ko waxal waaye compétence moom amu ko Khalifa Sall ne leer daal mooy mone moom boo ko néewalee doole koom-koom ba mooy mujjee nërmeelu waaye ndongo Samba Sylla économiste daa mel ni gisee wut ni ndax ma nga naan ca booba lépp journal des ci franc CFA mooy soobu ci sous développement ba faaw Aly Ngouille Ndiaye ca La Tribune naan man ca la ma nar a sukkandiku ba suqali Sénégal jubbanti ko mooy rigueur ak conviction Bassirou Diomaye Faye ca Vox Populi naan ñi fi ne woon daal buñ mënoon dara Sénégal du nekk tey ñaar fukk ak ñeenteelu réew gi gën a ñàkk moom Bassirou Diomaye Faye la bés bi xëy yitte woo dem ak ñun ca gox bam cosaanoo mu di njagañaaw njaay rawatina di village bu Bassirou Diomaye Faye moom a nga xam ne way juróom bu góor mooy njiitul village ba journal bi ne kon doomu chef de village bi tey moo bëgg a doon chef d'état maanaam njiitu réew mi ay seede jib ca Bassirou Diomaye Faye jóge ca kenn ca ñam bokkaloon lal yéenekaay bi ne waaye wax ak njabootu Bassirou Diomaye Faye tey du lu yomb ndax communication bu Pastef ña ko ŋànk am na lu nu joxe ni ndigal ci njabootu seen candidat booba Karim Wade mi ne woon candidat wu parti démocratique sénégalais bés bi ne ma ngay indi jiixi jaaxa it ca PDS jëm ci candidat bu nu war a tànn jàppale ko ci élection présidentielle bi nu dëkmal élection booba ña cay candidat enquête gis na la gën a ub seen bopp bokk na ci xëyum ndaw
ndaw ñi yéene kaay bi ne programme ñu ngi koy fësal waaye ñoom ñëpp xam nañu ne lii mooy jafe-jafe bu gën a rëy ci Sénégal. Amadou Ba ne moom fa mu bëgg a jaar ba saafara jafe-jafe ndaw ñooña mooy fexe immigration bi ñu joyanti ko waaye itam may ndaw ñi ñu am ci lu nu jàpp. Khalifa Sall ne moom la mu bëgg mooy quota wu 30% ngir ndaw ñi ci assemblée élective yi ak semi élective yi maanaam fépp fu ñuy fale ndaw ñi am fa fanweer ci téeméer boo jël. Jomaay moom rupture générationnelle la woote maanaam fépp foo xam ne ay ndaw fa war a toog te ay mag ne fa tey loola dakk boole ca it at mu jot ne ay junni xëy dañu fexe ndaw ñi am ko. Bambey ga mu ne woon nag moom Jomaay 24 heures ne tontu naña koy ŋàññ naan parewul ngir doon njiitu réew. Jomaay ne ñoom ñëpp maa leen gën a pare ngir toog ci fauteuil yu président bi doxal réew mi. Candidat yi wër réew mi nag l'observateur ne am na gox yoo xam ne ña ngi fay doog a teg tànk maanaam campagne doo nga leen di booleeg ñoom bu weesoo loola dañ leen di fàtte yéene kaay bi jox ñooña kàddu ñu ne way politique yi daal ay dof lañu leen jàppe ñoom. Le Témoin booba jamono naan siin moom titre foncier wu Macky Sall lay wéy di doon docteur Cheikh Kanté ak Thérèse Faye Diouf taxawaay woon fa ama ko waral taxawaay wi Abdou Mbaye nar a am ci élection présidentielle bi nag l'info ne mooy jàpp ci boppam njiital acte ne abstention la woote waaye bu nu yeggee deuxième tour dana fexe ba continuer te du am maanaam ñi fi ne woon moom du nu jàll. ñuy yëngu ci wàllu caada yéene kaay bi ne booba jamono danoo mer ba futt mere candidat yi yépp nag lanu def ndax neenu gisuñu benn yoon seen bopp ci programme yi jamono ji ñuy wax waxi programme ak élection libération ne ñaari gaal yépp nañu ay sénégalais teer ca daala Barça wala Barsaq gi journal bi ne ma ngay wéy gaal yooya Ndar ak Mauritanie lañ jógee yéene kaay bi ne ca Maroc lañu teere altine ak talaata ñaari bakkan rot nañ ca lum gàtt Babou Sène consul bu Sénégal ca daala ne ñene woon ca yooya gaal yépp ay sénégalais lañu ñooña yegg si fa nag nee na am na ca genn gone goo xam ne amul sax benn at gu ànd ak way juróom mu jigéen ay góor ak i jigéen ñépp bëggoon a gis Sadio Mané bëgg mu defal leen autographe mbaa ñu photo woog moom stade ne loolaa xew Amiens ga mu gis ne Sadio ab buur la fa mujjee doon booy ji ne ma doon rëcc ca kaso yooñ ko daan tëj lañuy jeexale léegi ko ne ragal mu rëccati moo waral ñu jëlee ko Jurbel yóbbu ko Rëbës yéenekaay bi ne administration pénitentiaire moo biral boobu lépp càkkuteef ca la ñuy jeexale ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg inshallah. AGT News.